yegg si leen si cabinet Cheikh Bara Ndiaye borom def gis mbokk yi jege si leen ma wax leen te wan leen yéen ñi nga xam ne yéen a nekk Ziguinchor xibaar bii yéen a ko moom Cheikh Bara Ndiaye borom def gis gannaaw ba muy wéyal di samp ay bànqaasam fii si biir réew bu Sénégal waa Ziguinchor doon ko laajte kon nag yegg si ne cabinet Cheikh Bara Ndiaye sa Ziguinchor mi ngi fi nga xam ne moom moo di Santhiaba après presse bi tradipraticien bu mag bi nga xam ne ay traitement rekk wóor moom la ñëpp taamu lu jëm si wàllu ndoxum siti moo ci man estomac de see ay lool ba amu ci mas hémorroïde nga xam ne dafay sonal ñu bëri si biir réew mi ak si bitim réew Cheikh Bara Ndiaye loolu moo ci man yéen ñi nga xam ne ballonnement da leen sonal kon seen njàqare jeex na yéen diabétique yi ak asthmatique yi solution bu mag bi yegg si na Cheikh Bara Ndiaye sa Ziguinchor impuissance sexuelle bëri na si biir réew mi ñu bëri moo leen sonal maanaam néew kattan si kaw lal bi Cheikh Bara ne indi na si ay solution yu am solo moom xam-xamam ak mën-mënam jëm ci wàllu wu ni mel dañ ko reconnaître si Sénégal reconnaître ko si Afrique reconnaître ko sur le plan international moo tax ñëpp jox ko bopp te naan ko Cheikh Bara yaa fi ne gérant bi kan la ñu ne Cheikhouna Bamba numéro téléphone 78 303 37 37 78 303 37 37 ñëwal mu def léegi nga gis léegi sa aajo it daal di faju léegi. Ya Rabbana ya Rabbana ya